waaw rencontre bu tey li ko waral mooy ay xale yi ñu doon tàggatal ñi nga xam ne dañu doon def formation bi nga xam ne boobu la ñuy ne formation business plan. Boo buggee def dara da nga koy xalaat da nga koy xibar yi nga xool li ngay def aussi ànd na ak li nga bëgg a def parce que mën nga bëgg a def dara te du ànd. Donc formation bu ñu def tey mën na leen jox ay jumtukaay yi nga xam ne lépp lu ñu sumb mu mën na nekk réussite te loolu am naa ci yaakaar bu baax a baax parce que ñoom ñi nga xam ne ñu ngi leen di tàttatal muy ñoom Elijata muy les psychologues conseil ñu leen di topp yëpp ñu ngi rafetlu seen taxawaay. Donc bu defee bu amee nii te def na fukki at ak juróom-ñett bi bato bi suuxee xale yi mag nañu waruñu wéet te ñàkk wéet boobu moo tax chaque fois ñu leen di ñu nekk si ñoom di ànd ak ñoom di leen accompagner di leen di soutenir pour ñu xam ne ñun fàtteewuñu leen. Donc maa ngi rafetlu li liggéey bi ñuy def tey fukk ak ñeent lañu regroupé bi yoon mais xam naa ne formation bi nalaw dem ba aussi dem ba bi ñoona ñëpp ñu mën a bénéficier si formation bi bu ko defee ne ñoom tey képp ku bugg a def benn projet wala bugg a def benn entreprise mën na am jumtukaay koy yombalal.